Nó gọi là hamming gì mà. Bao phải là làm cái đám lửa cho nó xoay ra. Quay lý nó sẽ cái chiếc xuống đám lửa. Nhưng đoàn thì không muốn xoay như sắc. Qua câu nhóm hamming như xuống. Qua sự hamming như xuống. Còn đất anh dưới lẻ ra bây giờ. وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينبوك جلدي ينبوك طالبي من يلين دينو من يلين دي خمس
mangi len di gërem mangi delu ci itam di waxtan ci ak yeen ci yent mbir yaari mbir yi ñu takalo yaari mbir yi ci def nek yaari mbir yu bëru mbir mu jëk ni modi magal gi nga xamne moy magal gu maggi te ngay su ko def ci yaar wi ci fukki fan yi ak juroom ñet wara sa sey ñaar fukki fan yi ak juroom ben ci waru tubaab mom la leen di fàttali ñu yegg si na te di leen ci fàttali itam ñu ma leen ci mësa wax rek maa ngi koy yeesalaat fàttali gi moom dafay lu war rek waaye xam naa sax ne fàttali mu leen ko li ma leen ci daan dereel itam te di ko wéer ci Serigne Touba mi nga xam ne moo santaane màggal bi dele ko ci loola ba tey maa ngi koy yeesalaat lépp loo xam ne nit yi te woo ko te bëgg ko te mënu koo ñàkk na tabari mu ne bu ko ci sàkkoo rek am ko te kenn ñàkkul bëgg kon nag koo xam ne am nga bëgg koo xam ne bëgg nga yàlla dimbali na ko ñaan naa la nga teew fi sàkku si bëgg ko gi wóor ne ma ne da nga ko am loolu waxoon naa ko fi waxaat naa ko fi maa ngi koy waxaat te du ma dañ di leen ko wax ndax lu ma wóor la lu ma wër ci ñu la kon ma yem foofu ci mbiru màggal gi léegal leen nag ni leen danaanu ci amikam gan njiital réew mi dana ñëw ci màggal gi si bis bi nga xamante ne moo topp ci bisu màggal bi di bisub gaaw kon nag képp koo xam ne màggal si woon nga ginnaaw boo màggalee ba àggal ñaan naa la nga yent fi gaaw bi teeru la ne gan googu ba mu dem ku nekk door a gont dellu loolu maa ngi leen koy ñaan loolu mooy yaari mbir yi nga xam ne ñoo lëkkalewa ñenn mi ci des nag ay xew-xew la yu xew yoo xam ne ab journal la bu génn am lu muy wax li muy wax itam ñu jëme ko ci wàllu Serigne Touba te tuddaale ci sama dur loola itam lu tasaaroo fii la ngir talibe yu bari ñëw nañu fi indil ma journal bi jàngal ma ko wax ci seenu naqar ak fu mu leen toll waaye loola moom la ma ca tontu ñëpp moom laa bëgg ñëpp yëg ko fu fi ab talibe ne nayeg ne loolu moom ngelawayam moom darayam man ci sama turu bopp man lu nit mën a wax ci man woyof ne ci man toy yi ngir aw ma pas-pasu feeg may dund nekk lenn lu may di talibe bi Serigne Touba bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëmam dolli wu ma si dara kon nag lu nit mën a wax ci man rek man mën naa ko koo jëgal ndax du man du ma kenn du ma lenn wàllu Serigne Touba itam lu ci nit wax lu mu mën a doon bu ngeen yeboo def ko bànneex te bañ koy defu naqar ngir dara mënu caa judd lu dul bànneex ngir moom fu ne jaarees na fa moom lu ne defees na ko ko mësta tontu ci mel mbir mësta yóbbante ci mbir di ca waxlu mësu caa deflu mbir mu mësa ne ci loxol yàlla rek la ko mësa bàyyi yàlla def calam ca war a def ni mu demee itam ay noonam di jëfanteeg moom ba fa seen kàttan yam ñu yam fa dafa daa di bind si loxol bopp wax ne xafawtu hamil ahdaayi toran li ba ci man nafaahum li xëy di sarmatan la su adafam loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam di jëmmi yàlla mi nga xam ne moo dox digam ak ñoom ba mën a luñ ko dara ba tax na kon du jañ dara kon nag ma yëgal leen di leen ku jéggal ay noonam daal di su ko xulee la ko noon ñun bu ñu ci xuloo fekk Serigne Touba du ku ñuy xulóol du ku ñuy xeexal Serigne Touba ku ñuy liggéeyal la ku ñuy yaakaar la ku ñuy topp la loolu rek am solo jéggal gu bi mu ko defee bàggal itam am na lu mu ci teg loo xam ne war naa dal siirum sal war na leen a doy loolu moo di xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaane li wa anna al muxafa man xalaane ya yardahum xam naa xam-xam bu wóor il mun yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alag loolu war naa doy fii bañ wëris ñuy jéem a yëngutu ci lenn jëru gannaaw bu loolu yee it dafa dellu bind ne diraasu man baara sa ni diraasu man du baarisul mun taqimul baari sa man léewtoog man moog léewtoo yàlla mi nga xam ne moo bind bi dee ñoom kepp isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba su ma sàkkoo ci yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di dikk fasaasa lu may gañe fasaasa mu daal di dëñ kon nag loolu doy na firnde ci ne yëngutu ci lenn di ko jéemal de wa tali bi yëpp bëgg foofu fii ma ne ñu nekk fii man loolu rek am solo loolu mooy li topp ci mooy li ñetteel waxtaan bi li ko ñeenteel nag moo di fii ci Touba dama fas yéene feet ma defi ne sama lépp ma jëme ko ci Serigne Touba ci di ko fi liggéeyal man kam sama kàttan te ànd ko ñëpp léegi daara ji ma leen fi waxoon ne leen maa ngi ko fi defal ngir mu doon ab dencukaayu téere te xamaleen leen leen bu sottee dana wér dana rafet dana yaatu loolu lépp yàlla ak Serigne Touba dimbali na ko ba sotte ma léegi noo ngi ci naaru def fi jàng koy boo xam ne def fay jàng alxuraan di ko difa jàng yarub diine difa jàng yarub ak taalibe loolu nag tàmbali naa ko dama ko bugg tooy wax kenn di ko dégg te yëkkatiwuma ko ba ku nekk xam ne lii ma wax moom laa fa soo maa ngi si
daara jëj yi rek bi ñu sété li ko wara liggéey dem na ba yegg ci milliard ak ñetti téeméeri million waaye dama koo bugg sa wax kenn di ko dégg te tàmbali wuñu ko tàmbali nañu ko nag dawal nañ ci lu mat ñaari téeméeri million li ci yees nag liggéey baa ngoogu ci sama loxo ak loxi mbokk boolim talibi yépp yaakaar Serigne Touba ak mbokki julit yépp du ma ne kenn andil ma ci lenn waaye lu ma ci waay jox danaa ko ci def defal ko ko ci Serigne Touba léegi nag loolu mooy li ma leen bëggoon a xamal mooy ñeenteeli waxtaan yi juróomeeli waxtaan yi nag ma dolli ko ci muy mbirum dëkk bi dëkk bi dama leen a waxoon ni leen nanu ko warmaal nanu ko teral nanu ko setal ngir dëkk bi ci la sunu yaakaari tey nag sunu yaakaar yi ëllëg nekk si kon nag lépp loo xam ne naqari na yàlla war na ko fa daw war na santaane dee su ko fa daw la ma leen waxoon nag ne leen lépp lu ñu fiy tere te yàlla bañ ko Serigne Touba bañ ko maa ngi ko fay bañ le te bañ ko bu bañuma si dara lu ma jural baax naag man teg naa ci sama bakkan maa ngi leen koy fàttali bëgg daal ngeen yëg ne dëkk bi dëkk bu sell la bu ñu sellal la bu ñu façon bu sell la ku fi ñëw si bëgg mucc a tax ak bëgg a sell kon ku fi ñëw indi fi ak jub ak lu sell ak lu yelloog dëkk bi ku fi indi leneen lu dul loola it loola kay fekk bu ca bu mu la bett bu mu la naqari na la wóor cëng ne jëf ju dellu ci borom dong la loolu na leen wóor cëng bu loolu ñëwee nag ñun waa dëkk bi ñu xam ne gan ñii ñëw nag ñun ñii la ñuy sunu gan di yàllaa ñu defal tafeex ju doy ni ñu nekk fi ñu dinu fi fekk waaye noo bokk lu ñu fiy wut si ñun ñi si nekk moom nañu bëgg moom nañuy wut kon nag tawfeex yi ñu di ñu fekk si bu na ko amee nan am na itam jom yi ngóor góorlu ba bu ñu fi ñëwee la nga xam ne dëkk war na koo defal gan noo defal leen ko dalal leen sàmm leen toppatoo leen teral leen fexe bañu bañ amuk jaaxle bañu bañ amuk tuwaake ba tere ñu dellu gannaaw bu loolu wee itam ma di leen yëgal ne fii ku fi jëm si njëriñ rek nga fiy wut kuy wut njëriñ nag doo ko boole ak yàq tawat nañu wax ne saxaar yi bu newee ci yoon bi di ñëw ay nit dañuy taxaw ci yoon bi di leen sànni ay doj ba di ci gaañ ay nit kon nag ngeen yëg ne loolu dëppe wut ak yar dëppe wut ak teggin te sutura nekku si te ku bëgg njëriñ di ko wuti si barab lépp loo xam ne dëppe wut ak njëriñ dëppe wut ak jub da nga ko war a sànni ci àll ba góorgóorlu leen ci seet ne lu baax leen tax a jóg ñi fi ñëw lu baax leen fi indi yéen ñi fi fekk lu baax leen fi ba ñëpp di jëfante lu baax di jëfante lu rafet loolu moo gën gannaaw bu loolu wee itam ma di leen yëgal ni leen borom oto yi nga xam ne dañu andi nit ñi lu ñu mën ci ak labiré ak dimbali leen nañu ko def nañu war a defee nag ak la leneen la ca war a dolliko nag lépp Serigne Moustapha dana leen ko leeral na mu gën a baaxee gën naa yàlla ñu sàmmee ko noonu defe ko nag jërë ngeen jëf maa ngi leen di sant di leen ñaanal di ñaan yàlla boo leen di dimbali boo leen di suturaal boo leen yéene leen suñu biir andi leen ci jàmm leen fekk ci jàmm li ñu fi wut lépp du bokk ku am ngeen dellu ci jàmm fekk jàmm fa ngeen dëkk yàlla defal lu sutur addina ak alaxira jërë ngeen jëf baal leen ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki julli ji yéen bokki taalib yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu war bi sama diggante yéen ginnaaw bu ma leen gërëmee nag sant leen maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm genn gi ñu ngi jëm ci waxtaan mi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante lu sa juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu ma ta xam la ak diggante Serigne Touba ak yàlla rek dolli ci as la ci xam la ak suñu diggante Serigne Touba nag yette yooyu rek la li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer ndax lu nu amal njëriñ di caa bàyyi koo moo di sunu borom ba mu waxee ne istaraminel moominin anfusahum dafa daal di wëlbatiku daa dee xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom te sañ nga caa jaar la nga ci bëgg a def nga def ko mu daal di wàccee yaa yohanna biw jaahidil ku faara wal munafisina loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax ba mu ko defee nag di lëf li yegsee e daa di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonente bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne daa di xëy rek ne tëll ci seen kaw
su dul waxtaan ak ñoom lool dal defé nañ ko ko mëna baña def mo gën nañu leen wo par kenn ku nekk ñu sante le tout boko defé falilahi hamdu boko defut ñu dal lay lacc ci ala lo xamne dara yeb suufit ma ñu dal dal ci sako bam ko defé sidina omar mom dal ne mom li lolu andu ci mom dal lu muy def moy li yalla santane rek ci la mëna and ku ci jitu mu top ci yow ku ci jitu mu japp bopam bañ ko defé mooma dal gëne lëng ci li mu dal di woté ku yonent bi wo ba nga ñew rek ñu sante le tout nga ne ko man di mëna gumako mu dal lay xamal nak né la luma ne ñak wa ila